الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñu déglu ak fépp fu ngeen mën di nekk noo ngi del siwaat ànd ak yéen ci jotaay bu bokk muy jotaay al fatawa di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq defal leen ko te may ñu ndimmal ak yërmande. dëgg la Cheikh Abdallah, fan yi coow li bareeti na lool. daanaka xew-xew yi di xew saa buñ ca tolloo rek day mel ne réew mi moom day yëngu. ren nag yi ci dolli ko wax dëgg yàlla dafa jéggi dayo. damay wax ne su fekkee ne borom xam-xam yi tam fëst lool nag borom xam-xam yi ngirum imam Malik dañuy wax ne jëmmi ndaje moom yi ñu tudde mawlid bidaa la su fekkee dafa mucc ci mboolem ay munkaraat ak ci bon bon booba lay doon bidaa. kon nag su ca ay munkaraat ak ci bon bon bokk see moom xaw ma ñoom suñ ko gisoon kon lu ñuy wax, ndax kat ñi koy jéem a layal ñëpp dañuy wax ne moom kat am ndaje la moo xam ne rek dañ koy tudd yonent ba sallallahu alayhi wa sallam di fa julli ci moom di fàttali siiraam di tudd yàlla di def lu baax rek ak di berndeel nit ñi ba waxtu wa jeex ñu tasaaroo ba déwénati. waaye ku koy settantal day da nga gis ne yooyu yi ñu wax yëmu ca. ren nag yi ci dolliku moom dafa dem ba jéggi doyo, ndax su demee ba ŋàññi ay yonent ak saaga leen lépp mën cee dugg, loolu moom day daal di rëy ci diine lislaam. loolu moo tax danaa tuxal fii wax yi nga xam ne borom xam-xam yi wax nañ ko ci mboolem ngër yi nag ci ku ŋàññi ab yonent lan moo di akteen. moo tax ci tàmbali ba damay wax ne borom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne borom xam-xam yi lislaam nag a tax may wax képp koo xam ne ŋàññi nga ab yonent wala nga yéggi ko wala nga manqueel ko ci dara ci darajaam, nee nañu faqad irtadda an diini l islam, kooku tubbi na génn ci diini l islam. loolu nag lim rëyee ci sunub yonent noonu la rëyee ci mboolem yonent yi ci képp koo xam ne ab jullit la. moo tax sunu borom tabaraka wa taala mu wax ne qul amanna billahi wa ma unzila alayna wa ma unzila ala ibrahima wa ismaila wa ishaqa wa yaquba wal asbati wa ma utiya musa wa isa wannabiyuna min rabbihim la nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. mi ngi digal ab yonentam ak mboolem ku ko topp ne leen na ngeen wax ne déclaré leen ne noonu day gëm nañ yàlla, gëm nañ li nga xam ne yàlla wàcce na ko ci nun jaarale ko ci sunu yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye gëm nañ it lam wàcce woon ca Ibrahima ak Ismaila ak Isxaqa ak Yaquba ak seen sët ya doonoon ay yonent, ak la nga xam ne wàcce woon nañ ko ci Muusa ak la ñu wàcce woon ci Isa ak mboolem yonent yi nga xam ne yàlla moo leen yónni. nun day duñ tàqale seen diggante, ñoom ñëpp lañuy boole gëm. lii lañu alquran jàngal ci mboolem yonent yi nga xam ne yàlla da leen a yónni. bu ñuy toxal li waroom xam-xam yi wax dañ koy tàmbalee ca ngirum al imam Abu Hanifa rahimahullah.
benn bu ci ne dama ci cité rek benn téere waaye daa fees dell sa seen téere boo duggee ci bunt ba ñuy tuddi baabu ridda muy buntu tuddi ibnu Nujaym mu bokk ci imaam yu mag yi ci ngirum Abu Xanifa ci téeréem bi ñuy wax al baxru raiq nee na wa yakfuru bi aybihi nabiyan bi shay nee na képp koo xam ne ayibal na ab yonent ak ci lu mu mën a doon maanaam ayib ja lu mu mën a doon ak yonent ba bu mu mën a doon bu yàlla yónni nee na kooku weddi na génn na diine lislaam nga taxaw foofu ñëw ci ngirum al imam Malik nga fekk al qaadi Iyaad te téeréem ba ñuy wax ashifa bi taarifi xuquqi al Mustafa mu ne man istaxafa bihi aw bi axadin min al anbiyaai aw azra alayhim aw aadaahum aw qatala nabiyan aw xaarabahu fa huwa kaafirun bi ijmaa nee na képp koo xam ne doyadal nga yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wala benn yonent ci yonent yi wala nga xeeb ko wala nga def lenn loo xam ne lu koy lor la wala sax nga royub yonent wala nga xeex ko yonent nee na ku def lii day génn na diine lislaam ci loo xam ne waroom xam-xam yëpp dëpp nañ ci kaafirun bi ijmaa ba tey ad-Dasiir ci ngirum Maalik ba tey في حاشية الدسوق على الشرح الكبير من من سب نبيا مجمعا على نبوته أو عرض بسب نبي فقد كفر من كيف كو خامن ساغ يونت بو خامن ñepp xam nañ ne ab yonent la bu yàlla yónni wala sax nga gaaral ko aw saaga nee na kooku day gaaral aw saaga ab yonent bu mën a doon nee na kooku génn na diine lislaam nga tuxoo ca ñëw ci téere bi ñuy wax Mughnil Muhtaaj ci ngirum al imaamu Shaafi'i bokk ci téere yi ci ëpp solo sax boroom di ca saraa téere boo xam ne téere imaamu Nawawi la bu ñuy wax Rawdatu Taalibin ka ko bind di al-Xatiib ash-Sharbini rahimahullah mu ne man kaddaba rasulan aw nabiyan aw sabbahu aw istaxaffa bihi aw bismihi faqad kafar nee na képp koo xam ne weddi nga ab yonent wala nga saaga ko wala nga wayafal ko wala nga wayafal sax aw turam rek nee na kooku génn na diine lislaam boo ñëwee ci ngirum imam Ahmad ibn Hanbal nga fekk fa cheikh al islam ibnu Taymiya mu ne min xasaa'is al anbiyaai anna man sabba nabiyan min al anbiyaai qutila bi ittifaaq al a'imma wa kaana murtadda nee na bokk na ci li yonent yi jagoo mooy képp koo xam ne saaga na benn yonent ci yonent yi nee na kooku génne na diini lislaam tab atte mooy ñu rey ko su fekkee ne sharia mooy atte mu teg ne kama anna man kafara bihi wa bima jaa bihi kaana murtaddan képp koo xam ne weddi na ab yonent boo xam ne xam nañ ne ci yonent bi yàlla mu ne du yonent rek wala sax mu weddi lam indi woon wane ne téere boobu baaxut nee na kooka tubbi na lu tax mu ne fa inna al imaana la yatimmu illa bil imaani billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi ndax ngëm yàlla munta doon ngëm yàlla lu dul su fekkee da ngaa gëm yàlla gëm malaikaam yi gëm téeréem yi gëm yonent yi noonu yi la ko waxe ci téeréem dañuy wax as-safadiyya kon lii mooy li nga xam ne yéen ci ngir yi gën a siiw loolu lañ wax mboolem ngeen yi ci desit boo dellu woon fa zahiriya Ibn Hazm maa ngi tiim ni ay textes yu jóge ci moom ak ñeneen ñu dul ñoom nga xam ne nekkuñu ci menn ngir sax waaye ci diine lislaam lañ nekk dëppoo nañ ci ne ŋàññib yonent wala doyadal ko loolu ak génn diine lislaam la yu mel nii nag bu dee am ci sunum réew du neex kenn waaye li ko waral ay mbir la ci jëkk mooy ñàkk gu ñàkk atte wa shariatul islam su fekkoon ne kay wax wóor na ko ne su waxee xam na atte ba koy xaar kon du mas a ubbi gémmiñam di wax joo xam ne ji jëm ci loolu la ñaareel ba mooy ñàkk nag ay taxawaay yoo xam ne yu dëgër la ci défendre diine yàlla ji ndax kat lu nekk ñu ngi koy défendre di ca taxaw
di ca rayante sax ba mu des nag diine yàlla ji nga xam ne diine kese la lu gàtt kat waroon naa mën a am ay mbooloo yu dëgër yoo xam ne dañoo àndandoo lu mel nii su amee ñu def seen plainte yóbbu ko ca yoon topp ko ca nam gën a jaadoo su fekkoon ne dañoo ŋàññi sa la nga nekk te nga jàpp ne loolu yaa ko moom kon day loolee jàpp naa ne lu mel ni di fu ca sawar ak it sax ki nga xam ne mooy wax su ko wóorul ne su waxee am na yu ko cay fekk yoo xam ne ay coono yu metti la ak i jéebtaane yoo xam ne ay mbooloo ñooy génn def ay dajaloo wax ca ba ñëpp xam ne kii wax na lu jaaduwut comme niñ ko fi daan defee ndax léeg-léeg dara yëngu rek jëm ci nit koo xam ne seenul ab yonent wala mu seen pënd ab yonent ay mbooloo di daje di marche di wax ne dañoo wax nangam suñu mag yi wala ñuy daje sax ci marche di wax ne ñii dañoo wax yoo xam ne dañoo dëgëral ay góor jigéen wala yëf yu faan yu mel noonu yooyu yëpp seenul li nga xam ne moo xew ci jamono yi gis nan ni nit ñi di défendre seen kër yi ak seen baay yi ak seen maam yi waaye diine yàlla ji day su fekkee ne moom képp la ñuy dal ci kawam néew na nga dégg kum jaral génn taxaw bu yàggul rek gis nan ku wax ay kaddu jëmale ko ci jeneen diine muy christianisme ci réew mi kaddu yoo xam ne ñu bari sax gis nañ ne du kaddu yoo xam ne dafa jooyoo ak dëgg waaye teewul ñu féete foofa taxaw nañ taxawaay boo xam ne jàpp naa ne bala ko kenn defati dañ ko xalaat te wóor na ma ne kii di wax kaddu yi tànn Suleymaan tànn Daawud wóor na ma ne ni nga xamee ne ñi wutu tudd kilifa tariqa ñi wutu tudd itam yonent Yàlla Isa ci lu mel nii loolu yi mbir la moo xam ne lu doy waar la moo xam ne mi ngi am ci sunu réew te neexul te lu naqari la képp koo xam ne yu mel nii ñu ngi génn ci yow ci ay kàddu ñu ngi lay woo nga delluwaat tuub ba nit ñëpp yëg ni yow mi wax nga loo xam ne lu jaaduwut la jéggalu ko doomu aadama yi lay jégg ndax tooñ nga yàlla tooñ nga ab yonentam tooñ mboolem yonent ya tooñ mboolem jullit yi nga xam ne seeni xol tàng na am nañ lu leen naqari ña ngi koy jooytu seen borom tuubal leen jéggalu ndaxte lee borom bi tabaraka wa taala mën a jéggal jëmm ji nga xam ne kàddu yooyu jóge na ci moom Cheikh Abdallah kàddu yu mel nii rek lañ mën a wax ci lu mel nii